daw leen gaaw abonné ci seen plateforme bi di Nooru Production ñu fas yéene indil leen fi ay histoire wolof ay dessin animé ay film yu am solo lool. alhamdulillah nag mbokk yi abonné leen ci seen bi di Nooru Production islam ca kanam. mbokk yi kon ñu ñëwaat ak yéen ci histoire bi di non fidèle ginnaaw bi nga xamante ni Kati ak Safia ànd nañ dem voyage fi nga xamante ni moom moo di Dubaï waaye dem nañ ba benn instant Kati doon na woowaat Safia si gang bi nga xamante ni taxawaloon nañ ko te moo di mbaraan ak nax xale yu góor yi waaye ba mu ko waxee Safia dafa bañ ba làng tëdd si suuf. Safia nag commencé na am naqar ba bëggoon sax delluwaat seen dëkk waaye Kati moo ne ko woon soo bëggee dem nga dem waaye këyit yi nga xamante ni moo la mën a génne fii di Dubaï man maa ko yore di ko santaas pour rek ba gaat ki nga xamante ni moo di Safia bayaat décision bu mu jëloon delluwaat ci seen gang bi ndax gis na ni daal Safia ba mu génnee ci seen gang bi ba léegi dañoo commencé am ay coono donte ne nag moom mu ngi doon baalu ak Safia toog diir bu yàgg ba leen ko baal waaye dem na benn instant mu baal ko. Kati mi nag nekk jigéen boo xamante ni dëgg-dëgg dëgër na bopp waaye tamit bon na lool moom dem na benn instant nag mu jël na Safia mi neexul a convaincre mu koy chantage def na lu nekk waaye Safia nanguwul bàyyi décision bu mu jël benn yoon. Kati ne ko man nag léegi maa ngi ñibbi Sénégal fii laa lay bàyyi bu fekkente ni daal dëgg-dëgg nangu nga ne di nga duggaat gang bi te nga signé ko si kayit bi dinaa la yóbbu waaye Safia nanguwul benn yoon. te jamono boobu Safia di wax ak Kati moom dañ ko violé li ko waral rek mooy ñibbi bu mu bëggoon ñibbi seen réew waaye mu dajeeg benn xale bu góor bu ni ko mën naa la lijjanti li nga dem waaye ci kaw benn condition. léegi nag dem na ba benn instant Safia ñàkk pexe ba nangul ko ku góor ki mën a séq ak moom pour wutal ko kayit waaye nekkate da ko doon teg diil. léegi nag Safia am na naqar waaye tamit mere na ki nga xamante ni moo di Kati ndax loolu lépp Kati moo ko yóbbi. Kati waxoon na ne du yóbbaale Safia waaye dem na ba benn instant sax mu xam ne bu yóbbaalewul Safia bu demee dina am problème ñoom ñaar ñi ànd dem ñibbi. ba ñu yeggee seen réew Safia dafa dem directement police di porter plainte policiers yi ne ko ana say preuve lu waral la nga war a porter plainte ndax boobu Safia xelam jaxasoo na si rek dund bi nga xamante dund na ko fee donte ni yàgguñ fa yenn yàgg yi waaye daal am na lu ko fa naqari lool. Safia dem si papam di baalu ak papam waaye boole ak jooy yi métti papam naan ko lan moo tax nga may baalu ak sa jëkkër mayoon na leen digal nga dem te man itam ñaanaloon naa leen lan moo tax nga may baalu ak Safia nangu ko wax. Safia jugee si papam waaye dem si yaayam di ko baalu ak boole ak jooy yi métti yaayam tamit ne ko Safia ana lan moo war a nga ñëw si sa papa di ko baalu ak di ma baalu ak lan nga ñuy def. Safia nangul leen ko wax Safia dem kër jëkkëram di baalu ak jëkkëram waxaat ka la même chose mu wax jëkkëram ne ko dama tegg si ndigal waaye tamit dama laa war. jëkkëram ne ko déedéet man maa la joxoon ndigal ngir nga dem te sa papa sax ñaanaloon na la ba ngay dem. mu ne ba ma demee Kati dana ma chantage pour rek ma mën a ñëw bokkaat ci seen liggéey bu bon boobu te mooy di cekatu di nax xale yu góor yi di lekk seen xaalis. mu wax pour ma bokkaat su ñoom waaye man damaa bañ lànk ba tëdd si suuf. mu ne war ma nag bu fekkente ni nanguwuma duma jox samay kayit ngir ma mën a ñibbi waaye man daal man ma xëyoon rek di wut solution pour dajeeg koo xamante ni amaana mu dimbale ma pour ma mën a ñibbi. ba ma demee si laa dajeeg benn xale bu góor ma waxtaan ak moom mu ne ma mën na maa lijjantil kayit waaye si kaw benn condition. jëkkër ji ne ko la mooy si kaw benn condition mooy ko daal daf ma waxoon bu fekkente ni bëgg naa mu jox ma ay kayit ngir ma ñibbi rek dina séq ak man bañoon naa si commencement bi waaye ma dem ba benn instant gis ne daal comme bëgg naa ñibbi rek xaaral ma nangul ko ba ma ko nangulee mu jëflante ak man ba pare te nangul maa jox ay kayit ngir ma ñibbi. jëkkër ji ne ko loolu Safia du mën ko mas a baal. Safia di jooy yu métti waaye tamit di baalu ak jëkkër ji suba ak ngoon ndax moom ak boobu xamatul na lay def ba jëkkër ji baal ko
donte ni nag doon na def loo gën a ñaaw lool te moo di mbaraan bu mu def ak cagatu bi, waaye léegi jël na décision bu bàyyi ko ba xaritam bee yóbbee na ko loolu. Kati ñëw kër ñoom Safia di woo Safia ngir rek bëgg waxtaan ak moom, waaye ba mu ñëwee papa Safia ne ko Safia nekk fi, moo ngi kër jëkkëram. léegi nag Kati dem na kër jëkkëru Safia fekk fa jëkkëru Safia ak Safia. lu ñuy wax na nag seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel, fii lañ koy xamee. Kati ba mu ñëwee rek nuy jëkkëru Safia ne ko gis nga sa jabar jii nii lim leen di wan moom mooy officier indo ba pare di dawal kaboy. ba ñu demee Dubaay nekkul fa lu dul cagatu ak jaay boppam. ne ko sa jabar jii nii bu yeboo nga fase ko, xool beneen jabar yoo takk ndax kii baaxul. lim doon àndal man lépp moom sax moo tax ma def loo jëf jooju, xamante ni ñu ngi doon def ci dëkk bi ba ñu bëri mere woon ñi ci. te lii rek moo koy firndeel, moo ngi nii dem na ba génn réew mi def lu ko neex ba pare ñëwaat di wax loo xamante ni dara du ci dëgg. waaye jëkkëru Safia dem na ba benn instant sax gëm na li Kati di wax, waaye xelam daal mu ngi siy sikk sàkk. léegi nag mu jël décision ne day may baat ki nga xamante ni moom moo di Safia. waaye ba mu jëlee décision ne da koy may baat, dem na waxtaan ak si papa Safia. papa Safia ne ko lan moo tax nga war kaa may baat. mu ne ko parce que dañ maa wax ne ma ba mu nekkee Dubaay nekkoon fa lu dul jaay boppam ak a bàyyi xale yu góor yi ñu koy tëddee, te loolu war la ndax am na borom kër. mu ne ko papa Safia ne ko teeyal rek ba ñu xam dëgg-dëgg lu waral Safia yegg si rek dañuy baalu àq. parce que bu fekkonte ni tey yii moom da ko jëloon décision di ko def, kon du ñëw di ñu ko yëgalaat di ñu baalu àq. am na lu waral loolu. waaye Kati tamit yegg si këñum Safia wax papa Safia ne ko lu tax mu leen di baalu àq mooy dama nekk woon su ma demee dinaa la boole, loolu moo tax ma ñëw di leen baalu àq. papa Safia mere Safia génn ko kër gi ne ko daal sa jëkkër bu la fasee sama yoon nekk si, bu la fasewul sama yoon nekk si, waaye kër gi bu fi sa tànk tegewaat. Safia génn bu la ko ak jooy métti, waaye amul fenn fu mu jëm. mu dem kër jëkkëram, waaye jëkkëram ba léegi am na yërmande sax si may ko baatam, waaye taxul mu mën a jëflante ak moom dara. du bool bi du néeg bi amul lenn lu mu seqat ak moom lu dul salaamaaleykum waaleykum salaam. toog na daal ay diir bu yàgg te nangul wax ak moom, waaye nangul jëflante ak moom. Safia dem ba benn instant sax xelam dem si xaru, ndax seytaane commencé na ko convaincre pour rek bëgg mu xaru, naan ko sa papa bëggatu la, sa yaay bëggatu la, sa jëkkër bëggatu la, doo xaru dee wutee ko. di ko feeñu di ko xalaat loolu ba dem ba nga xamante ni Safia xelam nekkoon si loolu. mu bàyyi ba jëkkër di xëy dem liggéeyi, mu dem jënd ay garab jaxasee ko poson, defar soowam lépp préparé ko pour xaru. waaye mu teg affaire bi ñemewul ko naan benn yoon ndax xolam mayogul ko dëgg-dëgg ngir mu xaru, donte ne seytaane mu ngi jax-jaxal xelam ak xolam. Safia toog di hésité ba jëkkër ji fekk ko fa, fekk ko mu teg soow bi, waaye di xool soow bi di lox di jooy. jëkkër ji ne ko Safia lan ngay xoolee soow bi di jooy te tamit di lox. Safia nangul ko wax benn yoon. jëkkër ji xëcc soow bi, xelam xaw na ñaaw ndax jàpp na ni Safia dafa nar a xaru. mu jël soow bi denc ko. benn instant sax xelam dem si ne xaaral ma dem jox ko docteur yi ñuy saytu soow bi xool la moo si nekk. docteur yi bañ ko xoolee ne ko exactement soow bi dafa am li nga xamante ni moo di poson. Safia jëkkëram jaaxle na ndax jàpp na ni kon Safia dafa bëggoon a xaru. mu ñëw di laaj Safia ndax da ngaa bëggoon a xaru. Safia nangul ko wax benn instant mu ne ko waaw dëgg-dëgg dama bëggoon a xaru. comme mënatuma dund, kenn bëggatuma, amatuma fi jàmm, sama papa ak sama yaay bëggatuñ ma, génn ne ma seen kër, yaa ngi nii mënuma xam kañ nga gëj a waxtaan ak man, kañ nga gëj a jëflante ak man. lii rek moo tax ma nar a xaru ndax amatuma kenn si ko suuf ma xaru wutee ko moo ko gën. jëkkër ji xool ko lu yàgg, yërmande commencé daw. mu ne ko déedéet bul xaru benn yoon. dëgg la nag affaire bi métti na, waaye man baal naa la àq bis ni ki tey, waaye dinaa dem si sa papa ak sa yaay wax la ñu baal la àq. jëkkër Safia dem kër ñoom Safia
ba mu yeggee waxtaan ak yaayu Safia ne ko Safia de mënuma ko baal ndax lu mu ñu def dafa sëggal suñu nawle waaye daf ñu indil gàcce amul lu mu ñu tegul fii. mu ne ko Safia de dama ko fekk mu naroon a xaru te loolu yéenewu ma ko baal leen ko àq rek di waxtaan ak yaayu Safia ba yaayu Safia ne ko baal naa ko xanaa da nga waxtaan ak papam tamit de ragal naa ni mu baal ko du yomb. waaye papam jëkkër Safia waxtaan ak moom expliqué ko papa Safia nangu ko baal benn yoon ba wax na ko sax ne ko Safia dama ko fekkoon mu nar a xaru lii moo tax mu tiiti moom baal ko àq xam naa ni lii métti na ko waaye su ma sañoon da nga baal ko papa Safia ne ko Safia moom du ma ko baal ndax gàcce gu muy teg ci dëkk bi xam ma fan laa koy waxee ak ñin suñu nawle yu dëkk ci dëkk bi suñu ñoon ñu ñuy bàyyee xel amul jëf ji muy jëf dul dem ba Dubaay dafa jëf ju ban jooju. waaye ba léegi nii jëkkër Safia taxul mu découragé wu benn yoon di waxtaan ak papa Safia ne ko loolee ngay wax de bu fekkee ne am na man baal naa ko ak waxuma laa ne sax gëw ma ne dëgg-dëgg am na ndax jigéen dafa bari pexe rawatina kat yi moom nga xamante ni boo xoolee jamono yi fi ginnaaw mook Safia si ay problème leen dëkkoon ba ñuy dem rek da ngay xool ne diir bu gàtt la ko Safia baal àq mu ñëw ne dafa bëgg a ànd ak Safia dem voyage loolu war nga si xalaataat bu baax kat moom di la wax de ba léegi nii boo ko xoolee décision bu mu nekkoon bàyyil ko te moo di jaay boppam ak mbaraan góor ñi kat moom di la wax ne Safia mii dafa dem ba Dubaay di def jëf ju bon da nga doon xool bu fekkante ni moom du jëf-jëf jooju si lay neex a gëm te Safia mii sax ba mu nekkee fii doon na ko def dëgg la waaye dem na ba benn instant ne da koy bàyyi papa Safia nag xelam commencé na jiix a jaax Safia ak Kati comme moo si nekk si dëgg papa Safia woolu Safia ba mu ñëw mu ne ko toogal dinaa fexe ba Kati ñëw bu Kati ñëwee nag daanañ teg yéen ñaar ñëpp ñu waxtaan papa Safia woo Kati ba Kati ñëw mu ne ko yow lan moo tax nga wax ni kii da doon def jëf ju bañ Dubaay te loolu ko li ngay wax dara amu ci waaye ki nga xamante ni moom moo di Kati wax papa Safia ne ko bu fekkente ni bëgg nga am ay preuve yóbbu leen Safia fi nga xamante ni moom moo di hôpital bu yeggee hôpital médecin yi bi ñu ko testé dinañ xam ne kii nii dans 3 jours ba xam sëy na wala sëyul médecin yi xool ko ne ko effectivement kii nii doon na sëy papa Safia loolu tax na ba xelam gën a ñaaw te fàtte na ni sax Safia waxoon na ko ne ko man dañ maa chantage dañ maa nax ba tëddee ma waaye taxul benn yoon papa Safia xalaataat loolu ndax xelam nu mu ñaawoon ak mer gi nga xam ne mer na ko tax na ba fàtte na lu ko Safia nettali woon waaye mu ne daal du baal Safia benn yoon. yaay Safia di waxtaan ak papa Safia ne ko yaa ngi ne nii de doo ko baal waaye na la leer ne bu fekkente ni xaru na dëgg-dëgg am na bàkkaar nag waaye yow di nga ci am part de responsabilité parce que loolee nga sukkandiku ba ne yow baaloo ko est-ce que wóor na le yàlla baal na ko wala baalu ko woon yow mi nga xamante ni yaa ngi taxaw ne baaloo ko est-ce que wóor na la ni yow am na loo xamante ni def nga ko te bëgg yàlla baal la ko tey nga ko baal rek moo ko kii duma ko baal ba ilaa mi di ndax dafa ñaar tuutal si kanamu askan waaye lu si mënta am daal Safia jël na décision te moo di day xaru jëkkëram baal na ko yaayam baal na ko waaye papam moom mer boo ne du ko baal benn yoon mu nekk histoire boo xamante ni histoire bu doy waar la waaye bu jaxasoo la rawatina ki nga xamante ni moom moo di Kati jaxasoo na kat ñoom Safia kon nag ngi teg foofu suñu baaraam ba épisode 8e bi di sàkku si yéen ngeen partager vidéo yi rawatina da abonné di activer cloche notification bi Nour Production kat yenn groupe WhatsApp boo xamante ni bépp membre boo xamante ni yaa ngi seetaan seen bi di Nour Production mooy mbokku téléspectateurs yi ak mbokku auditeurs yi groupe WhatsApp boobu pour yéen la képp ku mu intéressé mën ngaa ñëw si description vidéo bi wala si premier commentaire bi nga rejoindre groupe WhatsApp bi di nga mën a yegg si groupe bi wala bu fekkente ni comprendre loolu numéro téléphone yi ñu leen officiel ci écran bi képp ku si envoyé message WhatsApp
bu la intéressé dinañ la ajouté ci groupe WhatsApp boobu jërë ngeen jëf. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme bi di Nooru Production ñu fas yéene indil leen fi ay histoire wolof ay dessin animé ay film yu am solo lool. alhamdulillah nag mbokk yi abonné leen ci seen bi di Nooru Production islam ca kanam.